dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. mooy ginnaaw suba état du Sénégal li muy sàkku ci cour suprême mooy li des ci noyyi Ousmane Sonko ci àdduna bu mu mën a fal nit te bu mu mën a falooti. mooy ginnaaw suba état du Sénégal li muy sàkku ci cour suprême mooy li des ci noyyi Ousmane Sonko ci àdduna bu mu mën a fal nit te bu mu mën a falooti. mooy ginnaaw suba état du Sénégal li muy sàkku ci cour suprême mooy li des ci noyyi Ousmane Sonko ci àdduna bu mu mën a fal nit te bu mu mën a falooti. élection bu ne rek dinañu tànn ñan ñoo dul dem ci ay leader d'opposition te musul am Sénégal bi Sénégal di am ba léegi ñépp a koy gis nañ ko wax moo gën suñ ko mënul wax nañu maadu ci mbir mi fii benn tooñkat moo fi am benn dóorekat moo fi am benn reykat nit moo fi am mi ngi tudd Macky Sall loolu ñëpp xam nañ ko Sénégal adduna bi yëpp léegi xam na ko ñun duñu nangu de te nañuy ormalante élection bu ne rek dinañu tànn ñan ñoo dul dem ci ay leader d'opposition te musul am Sénégal bi Sénégal di am ba léegi ñépp a koy gis nañ ko wax moo gën suñ ko mënul wax nañu maadu ci mbir mi fii benn tooñkat moo fi am benn dóorekat moo fi am benn reykat nit moo fi am mi ngi tudd Macky Sall loolu ñëpp xam nañ ko Sénégal adduna bi yëpp léegi xam na ko ñun duñu nangu de te nañuy ormalante. Ousmane Sonko day bokk par la force. par force dañuy bokk wala élection du am. élection Sénégal sans Ousmane Sonko fii. du fi am. Ousmane Sonko bu bokkul ci élection Sénégal élection du am Sénégal. Sonko day bokk par force. ku koy mën a teree nekk candidat fii ak 2024 yàlla sàkkul kooku. dama ne kii tax ba Sonko du dem élection yi la mère de sa mère n'est pas encore née. Ousmane Sonko day bokk. par force doole mbaam dama ne Ousmane wala dëkk bi tàkk Ousmane wala dëkk bi jeex tàkk ñu lakk ko ba mu jeex tàkk ba mu ñuul ñu def ko pënd ëf ko Sénégal jeex. mu neex leen mu naqari leen Ousmane Sonko sera le 5e président du Sénégal. kii mooy suñu président 2024 kii la ñu bëgg. yow rek. moo tax ma ne nit ñi wax ay plan B ay plan C et cetera dañoo sax xamul. suñu plan A Ousmane Sonko la waaye suñu plan B Sonko Ousmane. ñun benn plan lañ am mooy plan A ba Z muy président Ousmane Sonko. on n'a pas de plan B dans notre parti. parce que ñun suñu plan A dafa amul problème bu plan B amee Sonko la ba plan Y ba Z. c'est le plan A c'est le plan Z. Ousmane point Ousmane left Ousmane right Ousmane gauche Ousmane droite Ousmane kaw Ousmane suuf Ousmane géew Ousmane ou rien. benn candidat la ñu am dama bëgg mu leer. il s'appelle président Ousmane Sonko. c'est Ousmane Sonko qui sera le candidat de Pastef les Patriotes. Pastef les Patriotes a un candidat en 2024, il s'appelle Ousmane